suratul mulk bismillahi arrahmani arrahim tabaraka alladi biyadihi almulk nee na tabaraka ay tanazzaha an sifaati almuhdathin yàlla jomb na di niroog bindeef yu sosu yi ci ay melo loolu yàlla ëpp nga ko tabaraka allahu ay tanazzaha an sifaati almuhdathin neen alladi yàlla mi nga xam ne biyadihi almulk nee na nguur moomeel ci loxoom la ne ak sultaan ak qudra ci loxoom la ne moom dong nga ko jagoo wa huwa te moom ala kulli shay'in qadir ku man lépp loolu la alladi yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa al mawta wal xayaat moo sàkk dund sàkk dee dund fii ci àddina yàlla moo ko bindal xayaatul xayawaan ci àddina nit ca la wal xayaata ak dee ca alaxiraat moo ko bind wala nga ni ñoom ñaar ñépp fii ci àddina dund ci àddina ak dee ci àddina nee na nutfa doonul luy dund kon lu dee la ndax diggante dund ak lu dee dara néew fa waaye dund gu jóge fa yàlla gaar na ko mu soppi ko xayawaan dégg nga xayawaan beet dund nekk na ci moom gannaaw ga dee dikkal ko mu daldi nekkaat leneen xalaqal mawta wal xayaata kon bu ñu nee ci dund ci àddina dee ci alaxira noonu suñu nee dund ak dee yépp bind na ko ci àddina noonu lu tax liyabluwakum pour mu nattu leen ba xam ayukum kan ci yéen ahsanu amalan moo gën a rafet jëf mu nattu leen ba loolu mu feeñal ko yàlla moom nattuwul jaam pour wut a xam ndax yàlla xam-xamam jiitu na bindug jaam ci biir xam-xamam la duggoon kon sakkantuma la jaam war a jaar ak la mu war a def ak la mu war a toppe mbaa mu war a may kooku yàlla amu ca lu koy réer lu muy nattu waaye ci nattu googu la ko feeñale ba ñeneen jaam yi ne waaye diw ndeke jullit la waaye diw ndeke yéefar la yàlla moo ko def liyabluwakum ayukum ahsanu amala mu feeñal taatul muti wa maasiyatul aasi wa huwa al azizu al ghafuur mooy ku not ci nguuram mooy ku mën a bugal ka ko mooy al ghafuur mooy jéggalekat ci ko xam ni namal na ko njéggal ku tuub alladi ki nga xam ne xalaqa sab'a samawaatin tibaqan moo bind juróom ñaar ci ay asamaan tibaqan ci ak dugal doolante baaduha fawqa baad yenn asamaan ya féete kaw ya ca des dégg nga te nee na laalante wuñu sax comme ni nuy lime kawaakibu sayyaara bu ne ma ngi ci asamaanu nangam ma ngi ci asamaanu nangam ma ngi ci asamaanu nangam gën a kawente ba bu dee fii nu nekk ci sunu itibaaru suuf bu nu konteene suuf moo féete suuf aywa daal di yi féete kaw kon juróom ñaari asamaan yi nga xam ni li nu ci mën a xam ci lu ñu kii mooy juróom ñaari kawkab yi bu ci ne fa mu nekk tur nañu ko tuddee asamaan ba dañu naan asamaan bi weer wi ne moo gën a jege ci asamaan yi ñaareel ba asamaan ba biddéew bi ñu wax otaarit ne moo féete kaw booba seen distance yàlla rek a xam na mu toll gannaaw ga asamaan bi nga xam ne biddéew bu tudd Zuhra ca la ne mooy ñetteel di seen diggante ci kawe yàllaa ko xam gannaaw ga asamaan bu ñeenteel ba nga xam ne Shams jant ca la ne moo dafa tàng rek waaye moo fi gën sore yii yëpp a ngi ci ronam waaye tàngooram wi day romb foofu ba dikk ci suuf lakk ko ba kenn du mën a laal naaj ndax jant moom safara la boo xam ni danañu wax ni feer ci boppam borom gëstukati xam-xam yi nee ñu feer bu jëmeen ci jant feer weñ gu mu doon bu jëmoon ci jant day dem ba sore mujj seey dootu nekk dara tàngooru jant da koy seeyal mu daldi nekk comme gaz bu naaw dem dootu bu doon benn montagne feer it noonu moo ciy mujj amaa jege jant moom dara mënu ko tàngooram matayta waaye nag fa mu nekk nga xam ni leer gi rek gaawaayu leer boo noon tayyi tors diggante fii ba fa sa bët yam benn tayyi lay doon feeñandoo loolu mooy xelu leer loolu juróom ñetti minute leeñu la ko leeru jant di daw suuf door koo gis leer ga door a ak fi suuf xam ni jant a ngi nii ndax jant boo ko gisee leer ga agsi rek kon foofee mu nekk nee na yàlla moo ko def ci asamaanu ñeenteel ba ko féete kaw asamaan bu biddéewa ca ne bu ñu wax Miriix
miriix boobu nee nañu bu ñu ko analyser ñoom ñi am xam-xamu loolu te ami man-man nee nañu niroonteem ak suuf ci élément foo ko takk weesu na ko nee nañu jàpp nañu ni moom daal daanaka ay élément mooy élément yi suuf te kon surutul xayaati yi nga xam ne xayawaan war na koo mën a dunde ci suuf gis nañu ko ci defe nañu ni liy dund ci suuf bu ñu newoon ci kaw bi déewu miriix dund ci ndax niroonteeg suuf waaye yi ci des taxul ñu wax ko ci noonu moom la ñu ko wax booba itam ba ko fay am na biddéew asamaan suñu ne nee ñu biddéew bu ñuy wax mustari moo nekk ci foofu asamaanu juróom benneel féete jant kaw féete miriix kaw aywa beneen ba ca gannaawam biddéew ba ca ne moom la ñu wax nee ñu zuxal nag kon moo gën a kawe ci kawaakibu sayaara juróom ñaari kaw kaba ngoog moom la kii tënk boole ci baytu bu mu ni zuxalun shara miriixahu min shamsihi fa tazaharat li utaaridil aqmaari ba ci weer juróom ñaareel ba ca kaw zuxal ba ko féete suuf dégg nga mustari ba ko féete suuf miriixa ca ne ba ko féete suuf jant ca ne ba ko féete suuf zohra moo ca ne ba ko féete suuf utaarida ca ne ba ko féete suuf xamar moo ca ne xamar nag dara doxul sunu digg ak moom asamaan bi xamar su ko defee xalaqa sab'a samaawaat juróom ñaari asamaan loolu kawaakibu sayyaara ñoo ne foofu amma la nekk ci gannaaw kawaakibu samaawaat yi nga xam ne nujuumu sawaabit ñoo ca ne kooku laa yaalamu qadraha illa allah yàlla rek moo xam loolu nu mu toll ku ca bëgg gëstu boo xam ne doo mën a yegg ci taxqiqam dég-dég rek la nga topp kutubul hay'a sab'a samawaatin tibaaqan yu di way dëppoo baaduha fawqa baad maa tara doo gis yow nit fi xalqi rahmaani ci bindug yàlla gu mu bind doo ca gis min tafaawutin benn ruxbaante wute naag lu keneen doon lu mu bindeef doon defar dana defe ba defe moo ci ne ay ruxbaante nekk ca waaye bindu yàlla amul ruxbaante lépp benn munaasib la kun fayakoon moo ko liggéey maa tara fi xalqi rahmaani min tafaawut mu ni léegi seetal ci mbind yi nga gis ci bindeefu yàlla farji'il basara na nga delloon te sa gis xoolal asamaan yi loo man seetlul bu baax hal tara ndax da nga gis ci bindu yàlla asamaan min futuurin ay toj-toj da nga ci gisi toj-toj ñaata millions yi at la fi ne yàllaa ko xam tabax bu mel noonu te amul fett yu mat a réparé raax foo ko mas a gis xoolal su marji'il basara topp dellool sa gis continuel karratayni ay yoon yu dul jeex tasniya boobu almuraadu bihi takraar wa takraar rek mu jot takraar li taktir min gayri xadd ay karra baada karra arab dana ni karratayni maanaam marra baada marra karra baada karra lu amul bila bi bañ a yem fenn kon tasniyatu taksir rek lañ ci jóg maanaam na nga xool te xoolaata xool ba xam soo ko defee lu muy mujjee yanqalib day wëlbatiku albasaru sa gis bi nga doon xoole ilayka del si ci yow xaasi an di aji tële di aji lott ngir ñàkk am la mu doon wut ci gis ayib ci tabaxu yàlla waxwate moom xasirun muy munqatiun an ru'yati xalal ci asamaan day mujj gàccaay sonn xool ba tàyyi du gis dara wala qad zayyanna samaa ad-dunya te it noo rafetale asamaan bi gën a jege féeteeg suuf alqurba min ila al ard ñoo ko rafetale bi masaabiha ci ay lamp bidéew yi la tudde ay lamp moo rafetal asamaan leeru jant di ca feeñ mu mel naka ay lamp wa ja'alnaaha nu def leen rujuman ñuy ay jamukaay marajim li shayaatini ñeel seytaane yi bidéew yi ñu def leen ay marajim doonul li ñoom bidéew jëmmi bidéew la ñuy fab daan ko sànni asamaan yi daan dem ci seytaane yi daan dem ci asamaan yi déedéet waaye yàlla da cay jafale safara yu ca jóge di lakk seytaane yi daan yéeg asamaan moo ni comme niñ ko nettalee ci saaru jinn inna kunna naq'udu minha maqaa'ida lis-sam'i waaye day fa man yastami il an léegi mbir ma jeex na léegi fan daan toog di dégloo léegi ku fa déglu yajid lahu shihaban rasadan kon nag dara moo xew fi suuf wa inna la nadri nun sax xamunu asharrun urida bi man fi l ard moo ndax aw ay la ñu bëggal waa suuf am araada bihim rabbuhum rashadan wala seen borom da leen a bëggal njub ndax daal xew-xew am na nun fi nu daan dem di fa déglu
léegi kenn mënatu faa jege ku fa jege rek fekk fa loolu booba yonentu yàlla bu mujj bi moom la yàlla nam ak seem ci àddina moo tax kon sari am mooy bu mujj yàlla dootu bàyyi inaanu shayatin yi ñuy dem ca malaaka yi di déglu seen secret yàlla comme ni mu leen bàyyee woon ca la jëkk tàngu Muhammad alayhi salaatu rujuman li shayatin wa atadna lahum nu xaroo leen azab as-sa'iri mbugalum safara wa lilladina kafaru bi rabbihim ñeel na gaañi weddi seen boroom azabu jahannam mbugalum jahannam wa bi'sal masir ndaw mujj gu bon bi'saak ni'ma feeli taajub lañu ndaw mujj gu bon wa bi'sal nangam ndaw bon bu doon wolof danaan ay ndaw mujj gu bon ida ulqu fiha bu ñu leen sànnee ca safara woowu sami'u laha shahiqan ñu déggal safara wa ak luur gu muy luur ŋaax gu muy ŋaax aswaatan munkaratan dégg nga wahiya te moom tafuuru day bax di wajax moom safara wa takaadu tamayyazu min al ghayz safara woowu day xaw a xottiku ngir mer mu tal mu mere yéefar yi daan mooy seen ndigalu ba min al ghayz ngir merole kenn kat du jombal safara di bindeef du nit ni nu xame nit ñu di ko wasafe am mer mu muy xul loolu xusuur la ku ko déggee noonu gàtt nga xam kàttanu yàlla waaye yàlla moo bind nit bu nee nit ki mer na waaw gis na nit ku mer moo bind safara mu ne safara dafa mer ba xaw a xotti ko ngir yéefar yi keneen bëgg a wax ne loolu na muy mën a am xanaa kooku dafa fàtte bindu boppam moom du yàlla bind ko bind safara alquran wax na lu mel noonu antaqana allahu alladi antaqa kulla shay cëri doom aadama tànkam ak loxoom bu fekkee yàlla bindal na ko wax ju alquran di nettali ba ñu di leen yedd naan li ma shahidtum alayna ñu ni leen antaqana allahu alladi antaqa kulla shay la andi loolu kon safaraatam yàlla ba ko yàlla bindee bind nit ni nit mën a mere safaraat mën na koo mere mu ko raw bu ko yàlla defee kullama ulqiya fiha fawjun bu ñu sànnee ab groupe ci yéefar ca biir safara sa'alahum xasanatuha gaaña nga xam ne ñooy garde safara malaaka zabaniya laaj leen ni leen di leen yedd rek de moo waaye gaañ yi di leen andi fi xanaa alam yatikum nadir moo xanaa ki leen avertir nekkul woon amul ndaw lu yàlla yónni mu naan leen seen borom ne na nangam am te bu nangam am ndax loolu amul woon te loolu moo di yonen qaalu bala ñu ne kay foofa mi munu fa am qad jaana nadir nee na wallaay kay bu wóor ab waarekat dikkaloon nanu ko yàlla yónni mu naan yàlla nee nañ ko jaamoo nii fa kadabnaa nu fen loo ko weddi ko wa qul naa nu waxoon ni ma nazzala allahu min cheyin yàlla wàcceewul dara in antum illa fi dalalin kabir cànkute gu mag moo tax ngeen di woote ni yàlla wàccee na nangam ak nangam wala yàlla yónni nanu ñoom ñoo nettalil seen bopp ni loolu moom la ñu leen tontoo woon ndax foofa mii mënatu faa am su ko defee wa qaalu ñu waxit ni law kunna nasma'u su fekkoon nu nekkoon doon dégg buy jëriñ tafahum aw naqilu wala nuy jëfandikoo xel muy science buy jëriñ yooyu xam ngeen su amoon maa kunna du nu nekk tey fi ashaabi sa'iir bokk ci gaay yi nekk ci safara sa'iir yàlla nee na mbir maa lu muy tekkeeti fa atarafu bi dambihim ñu daal di reconnaître seen faute ni nag ay lii woon ñoo tooñ waaye lu muy jëriñ waqad faatal waxtu jëriñ ba passé na ci àddina la doon jëriñi léegi fa atarafu bi dambi pexe jeex na dëgg la noo ko def rek li'tiraaf nangu ni yaa def faute fa suxqan ak sore yërmande li ashaabi sa'iir ñeel na waa safara yàlla na yàlla musal ci boobu xaal inna alladina yaxshawna rabbahum wër na ñi nga xam ne ñoom dañoo ragaloon seen borom fii nga xam ne ragal yàlla dana fi jëriñ yaxaafuunahu bil xaybi te fekk ñu faddu wali seen borom wala ñu làqu wali gisi nit ñi kenn gisu leen ñu di fa wattandiku la yàlla yi tere ñooña ka nga xam ne ma ngi ci xaybu di wattandiku boroomam la muy tere kon su nekkee ci alaaniya ñëpp janoog moom kon rawatina ka nga xam ne bu làqu woon it lépp lu yàlla doon tere ma ngi koy daw di ko ragal kon bu làquwul rawatina ñooñu lahum magfiratun wa ajrun azim am nañu njégal am nañu ajrun kabir yool bu mag te mooy aljanna kon boobu xaal yàlla na nu bokk ca ña
ña ko nekke ba yelloo pay googu nga xam ne mooy aljanna wa asirru qawlakum su yaboo yéen nit ngeen yellu li ngeen wax déey ko aw ijharu bi wala sax bu leen neexee biral leen ko ñooyam fa yàlla innahu moom yàlla de wër na ni alimun ko xam la bi daati suduri ci li ne ci biir xol yi sakkantum waxatu malaak li nekk ci lamiñ ji di xumb mbaa muy bañ a xumb nee na mushrikoon a ñoo doon waxante ci seen bopp naan su ngeen dee wax na ngeen ko déey bala ko ilaahu muhammad di dégg di leen ko wax ndànk nee ñu loolu mooy sababu mu leen bu ngeen yeboo yelu bu ngeen yeboo xumbal de yàlla moom xam na lépp alaa yaalamu ndax du xam man xalaqa moo bind mbindeef yëpp moom kat allat waxuwa moom yàlla allatifu mooy ko xerañ ci xam-xamam alxabiiru ku xam mbur yu nëbb yi ci biir yu kenn xamul kudul moom huwa alladi jaala lakum al arda dalulan ne moom it mooy ki nga xam ne moo leen defal suuf muy lu ñu wulli ba mu mokk yomba jaar ci kaw ci kuy dox yomba jëfandikoo ci li nëmmeelu doom aadama moo leen defal suuf muy dalulan lu mokk lu neex a jaar di dox loolu nag li tax mu jagale ko yomba doxe ndax loolu la ci laaya ji te continuer ni kon famshu dox leen fii manaakibihaa ci ay côté suuf wakuloo te ngeen lekk min risqihi ci wërsëgu yàlla waaye kon nu xam ni aywa tadlil bi mu tadlil suuf gën naa yaatu mënees caa dox rek yem ci déedéet wakuloo min risqihi nag ci tadlil bi la dugg kon ba tey lekk leen ci wërsëgu suuf yi mu ci bind liñ ci jëkkoon a xam mooy mbay yi ak yiy dox ci kawam te nit di ko jëriñoo yeneen feeñ na ci biiru mokkal wulli gi yàlla wulli suuf yeneen njëriñ yu ñu mën a lekk feeñ na ci jamono loo xam ne sax feeñul woon ci jamono yu jëkk kon yàlla lépp moo wulli suuf ba mu nooy pour muraadu doom aadama kon famshu fi manaakibihaa continuer leen dox ci boori suuf wakuloo min risqihi te lekk leen ci wërsëgam lamru feelul santaane yooyu lamru yooyu amru al minna la waaw mu ngi mel ni kuluu min tayibaati ma rasaqnaakum loolu du jégee ni maanaa ba mooy jox nañu leen digal ci lekk leen ci ndaxte doomu aadama nag ko yàlla bindoon taban mu gis lu mu mën a jëriñoo ci suuf négatu ci woon dara dafa ca daldi song di lekk ndax xam na ni rek yàlla moo ko koy yombalal bu jekkee ba mujj jamono mu wàccee laaya nag bu ko nit dalee jëriñoo ci addina ba bi alquran di wàcc mu naan famshu fi manaakibihaa wa kulu min risqihi loolu la ñu ni amru lil minna maanaam taadaadu niam limal nit xéewal yi mu ko jox mu naan ko su fekkee ni dafa ni aywa dugg leen ci seeni oto bu baax te lekk ci seeni wërsëg bu baax nangam xam nga ni loolu fekk na nit ñi di ko def kon doonul mbir moo xam ni bëgg la amul woon am loola doon ci santaane defal moom da li amul woon nga bëgg mu am li mu deful woon nga ni ko defal waaye defal dana dikk bi maanaa fàttali la ni yaa ngi ci xéewal ju rëy yàlla na nga ko fàttali ko te sant ko lekkal naanal solal càngaay laangoo xéewal yaangoo waaw maanaa kon war na am lu mu laaj mooy shukru niamillah famshu fi manaakibihaa wa kulu min risq nu dellu ni nañu xam ni kat ndeke lii kat yombalu yàlla ak yërmandeem la waaye kon bu doon noonu rek kat du am mukk waaw waaye loolu nag kon bu nu ko jàngee war na noo xam ni loolu mu ngi ci biir siratu lamru yooyu lekk dox leen ci boori suuf te lekk nu seetlu ko ni wax na dëgg kët ay waay seet leen ni wa ilayhi nushur ci moom rek la seenu tasaaroo jëm bi ngeen jógee ci bàmmeel yi dekk a amintum man fi samaa'i ndax wóolu ngeen ki ne ci asamaan yi tiitu leen ko yéen doom aadama bi ngeen fi nekkee di weddi seen ndigal seen di mooy seen borom ndax wóolu ngeen ki nga xam ni ci asamaan la nguuram ne sultaanuhu wa qudratuhu ki nekk ci asamaan maanaam yàlla la ca jub ndax tiitu leen an yaxsifa bikumul arda mu wann loo leen suuf te def na ko kudul yéen wann loo na suuf keneen kudul yoon niki qaaruun fa ida hiya noona moom tamuuru ma ngi yëngatoog yéen di dem ak yéen ni mu def ak qaaruun yatajaljalu fiihi ila yawmi alqiyaama nee na ndax tiitu leen lu mel noonu
lu mel noonu daloon suuf fa xasafnaa bihi wa bidaarihi ard moom Qaaruun ndax loolu tiitu leen ko am amintum man fi samaay wala ba tey ñàkku leen a tiit moos ndax tiitu leen moos ki nekk ci asamaan tiitu leen mooy amintum am nu bokk na ci baat yi nga xam ne bu dee wolof rek dafa amul baat bu mu dëppool lu dul nga naan ndax wóolu nga loolu bi maanaa ñàkkulaa tiit doo ko mën a pirim xaqiqaam lu dul ma a xarfi salbi ma a salb maanaa ndax ñàkkulaa tiit ñàkka tiit moo di am amma xawfu moom lu am la ci arab am ci wolof xawfu tiit ci arab bu dee wolof it tiit maanaa bi benn waaye safaan ba nag moo di am nu ci arab boobu la wolof amul safaanu tiit tiit ci wolof moom amalu ko lu dul ñàkk a tiit mbaa mu àbb ni xel mu dal waaye amul benn baat bu mën tekki ñàkk a tiit ci wolof lafzan lu dul explication lay mën a doon de moo tax nu firee ko ni am amintu wala tiitu leen man fi samaa yi ki nekk ci yàlla seen xel dal na ci ba jàqu leen ni mënoon na an yursila aleykum xaasiban mu yebal ci seen kaw xeer yu ñu leen ratalu ci asamaan de yelloo ngeen ko kat ñi ñu ko doon def kat li ñu doon def yéen it sorewu leen lu dëgg ni ki qawmu Lut Sodom am na wax na ci Ankabut it fa min man arsalna alayhi xaasiban wa min man xasaf sayxatu wa min man xasafna bihi al-ard fa sa taalamuuna da ngeen ma sa xam kayfa nadiri nan la sama waare mujj la cay mujj ndax dëgg la da ngeen ko xam da ngeen xam ne dëgg la wala qad kadaba alladina min qablihim mbir mi nag jëkkewu leen ko am na ñu leen jëkkoon a weddi seen borom doomu aadama yi yeleen fi jëkkoon ñoo jëkkoon a weddi wala qad kadaba wallaay weddi woon na alladina min qablihim la jëkkoon ñooñu ci ay waaye it am na fu ñu jaaroon ak ñoom nan la fa kayfa kaana nakiiri nan la sama inkaar ba ma leen inkaar ci weddi ga ñu doon weddi seen borom nan la sama inkaar mel garaaw na mooy bugal leen rek benn yoon kon ragal leen loolu yéen it awalam yaraw ndax dañoo gisul dañu xoolul ila tayri ci picc yi bu ñu bëggee xam yàlla mi mooy ki leen bind te moo man lu ne xanaa seetuñu picc fawqahum ni mu leen sëppoo ci jawwi asamaan soofatin ñu di way tàllal seeni laaf bu ñu dee naaw laaf yi tàlli ñaar dañuy dem wa yaqbid na te kat danañu ngëpp laaf ya ay tànk te nekk ca kaw kon nag waaye ba nga xamee ni saafaat te mooy basitaatul ajniha noonu mooy xaal bi nga xam ne moo xaalib ci kuy naaw laaf ya day tàlli loolu mooy xaalib mooy li mu dëkkee def waaye dana am tàng nag pour nga xam ni yàlla rek moo ko téye mu jekki-jekki ni tapp laaf ya picc da koy def te du tee muy dem ba yàgg mu tàllalaat ko nu xam ni kon li ko téye woon du laaf yi dong yàlla moo ko téye woon moom mi nga xam ne su bankee laaf yet awalam yaraw ila tayri fawqahum saafatin ñuy way tàllal seen laaf yi di naaw wa yaqbit na te danañu ngëbu ay tàng de seetal yaqbit na fi'l la saafatin lisim la al ismu yadullu ala thubut wal fi'lu yadullu ala tajaddudi al xudus fi'l day tegtale am gu bees maanaa diwa ngi taxaw loolu mooy tax ñaar suñu taxawee ba yàgg kenn ki toog soo koy nettali nga ni qaada fulaanun wa fulaanun qaa'imun dégg nga da nga naan qaada muy fi'l tegtale am gu bees diju na léegi kon ak diju xew na diw nag ma nga continuer ci taxawaay ba ñu ko xamee woon bu yàgg ba tey nga ne qaada fulaanun wa fulaanun qaa'im dégg nga kon nag saafatin ñu di way tàllal laaf yi dëkke ko lu yàgg wa yaqbid na te danañu ngëpp waxul wa qaabidaatin de ndax kon it day mel na dañoo dëkke tàllal laaf dëkke ngëbi laaf te dëkke ngëbi laaf gi taaratan ay tàng lañu koy def wa saafatin wa yaqbid na te danañu ngëpp laaf yi baadal basti waaw lu leen teerot kon maa yumsikuuna illa arrahman dara téyewu leen ba daanu wuñu lu dul yàlla kat moo fa nekk ci kattanam ak nameelam innahu bi kulli shay'in basir kon wër na ne yàlla lu ko xam lépp lëf la maanaam alam yastadillu bi thubuti tayri fi lhawaa'i ala qudratina an naf'ala bihim ma taqaddam wa xayr mu ndax tegtaloo wuñu ci li ñu leen di tëkkoo ni mën nañu koo sotal tegtaloo wuñu bu ñu xoolee mbindeef yii di ay picc ni ñoom jaar ci jaww ji
kenn téyewu leen ba rotuñu lu dul yàlla léeg-léeg ñu tàllal laaf léeg-léeg sax ñu ngëpp ko te du tax ñu wadd mu ni ma ndax loolu bu ñu ko seetlu woon danañu mën a tegtaloo ni leneen li ma leen wax ni mën naa leen ko def noonu la amee amman hada alladi huwa jundun lakum ak wala sax kan ngeen jàpp ni mooy ka nga xam ne seen arme la seeni ndimmal la ci bu leen yàlla naroon a bugal yansurukum mu di leen dimbali di leen défendre min dooni rahmaani ku dul yàlla keneen ku dul yàlla ku ngeen jàpp ni moo leen mën a dimbali bu leen yàlla bëggoon a bugal mu fegal leen ko kooku kan la ban judd ban arme ngeen am bu leen war a taxaw bëgg leen a fegal mbugalu yàlla inil kaafiruuna illa fi xurur nee na ñu weddi ñi lay yàlla ànd ak pro yi nu wone ñooñu di weddi yàlla yéefar yooyu ci ak waru rek ak naxu rek lañu ne te mooy garrahumu shaytaan fa hum fi xururi shaytaan ñu ngi nekk ci ay naxi seytaane ma leen gëmloo ni la ba'sa wala iqaab dekki amul mbugal amut kon nax na leen ba ñoom ñu ngi ci xurur aman hada alladi yarzuqukum ana kan mooy ki nga xam ne moo leen di indil wërsëg in amsaka risqahu bu yàlla yërëmekat bi rahmaan bu tëyee woon wërsëgam wii mu leen jox ci taw beeg yooyu kon kan mooy indeeti wërsëg ngeen defe bu ngeen ko seetloo bal déet lajjoo dañoo continuer ñoom kuffaar yi fii utuwin ci rëylu wanu fóorin ak fañ nanguwuñoo déglu dëgg nanguwuñu koo seet nanguwuñ ca jaar dégg nga loolu moo leen dikkal nde mboolem lii nu wax bu ñu ko seetoon ak xel yu wér danañu nangu ni noonu la amee te kon war nañoo seet beneen doxalin bu ñu jaar bu dul bi ñu nekk afa man yamshi mu ndax ki nga xam ne day dox nit ñu ñaar lañu ki gindi ko ak ki sànku ndax ki masalan kiy dox mu kibban ala wajhi te doon ku këpp daanu ci xar kanamam bëgg koo demee mu ndax kooku ci demin wa ahda mooy gën a jub yoon wu mu doxe amman yamshi sawiyan wala ka nga xam ne dafay dox jub xocc mu'tadilan ala siratin mustaqim te nekk ci yoon wu jub xocc loolu mooy misaalu muumin ak kaafir ma ngi mel ni mooy ki bëgg a dem te ma ngi këpp ci xar kanamam kooku yoonam du mën a jub muumin mooy ki mel naka ki nga xam ni yoon wu jub la jaar te ma nga jub xocc taxaw di waaxu di dem yooyu day yemuñu moo di misaalu mu'min ak kaafir qul waxal ni leen huwa alladi ansaakum yàlla mooy ki nga xam ni moo leen sos bind leen bind gu jógewul ci ludul ci kàttanam ak coobareem wa jaala lakum sam'a wal absaara wal af'ida moo leen defal dégg ak gis yi ak xol yi ngeen di xame qalilan ma tashkurun nee na lu tuuti ngeen di sant yéen doomu aadama feeg yàllaa ngi bàyyi doomu aadama ci tabam kon shukrullahi lahu kon sant gu muy sant boroomam dana néew wala du am sax kon lu néew la ko nit def feeg yàlla dimbaliwu qul waxal ni huwa alladi zara'akum fi l ard yàlla day mooy ki leen bind ci suuf dëkkal leen ci wa ilayhi tuhsharun te ci moom dong lañu leen di xala fang dajale jëme ëllëg de pour mu régler seeni jëf kon mat naa bàyyee xel wa yaquluuna dañuy wax di wax jullit ñi ñu gëm ñi yàlla yéefar yi buñ jógee di wax jullit ñi ni leen yéen day bare na lu ngeen nu naan da ngeen dekki ñu fay leen seeni jëf te nun gisagunu ci loolu dara lu tegtale ni am na mata haadal waad kon kañ la deel gi ngeen nuy deel naan des na leen dajale dekkal leen fang leen te sunu maamaat yi ba ñu ne ci biir suuf seeg tey mësunoo gis ci ñoom loolu kañ la deel boobu ngeen di wax in kuntum saadiqina ndéem da ngeen a nekk di wax dëgg ci ni dekki day am kañ la maanaam yàgg ngeen ko wax te dara feeñu ca kon andi ween pro bu ñu ko mën gëm yàlla ne qul waxal ni leen innama al ilm ni ki xamuk waxtu dikk wa kat indallahi fa yàlla rek la ne loolu maanaa la boo xam ne bari na takraaram ci alquran yasalunaka an saati qul innama ilmuha inda allah yasalunaka an saati qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha li waqtiha illa hu kooku bari na takraaram ci alquran kon ñoom ñàkk dikk gi warul doon ci ñoom preuve bu ñu dëgërloo ni ñii wax ni saa dana dikk li ñu wax amut
loolu doyu ca pro de qul innama ilmuha inda allahi wa innama ana nadirum bi ni leen man warlu yoruma ci dara man kuy waare dong laa koo xam ne waare gu bir la leen di waar loolu rek ma ci war amma sottal ko mu sotti fi saasi am na keneen ku ko yor mooy sama boroom waaye nee na falammaa ra'awhu bañ ko gisee ma ngi mel na loolu dafa passé ba yeggal falammaa ra'awhu ba ñu gisee mbugal ma zulfatan muy lu jege bu loolu amee si at ñaaw na torop ñuul na kukk wujuuhu alladina kafaru kanami gaa ñi nga xam ne dañoo weddi dégg nga loolu bu dee ci àllaaxiraat yàlla luy dikk ci àllaaxiraat su koy wax da koy wax mu mel ni dafa passé ba yegg lool yenn tàng day mel na lu passé mu di ko nettali ndax yàlla li dikkagul ak li dikk ni mu gisee benn la li dikkagul te nar a dikk ak li dikk ba noppi benn la ci gisu yàlla ndax yàlla zamaan ak makaan ëmb ko waaw nit mooy def lu dikkagul du ko mën a xam du ko mën a gis ndax ci biir jamono sosu yàlla mi fi nekkoon ba bind jamono gisam kon moom la dikkagul ak la dikk ba passé ak li teew benn la fi moom kon mu ni falammaa ra'awhu zulfatan sui'at wujuuhu alladina kafaru wa qiila ñu wax leen zabaniya ni leen xasanatu jahannam mooy wax ak yéefar yi ni leen haada lii ngeen gis tey dekki gi ak pay gi alladi mooy li nga xam ne kuntum bihi taddaun mooy li ngeen nekkoon taddauna ngeen daan woote ni annakum laa tubaasuuna kenn du leen dekkal kenn du leen fay ah kon nag seen njortu waru na lii mooy li nga xam ne daawoon ngeen woote ni du mën a nekk na nag qul araaytum waxal ni leen wax leen ma in ahlakani allahu wa man maaya man su fekkoon man Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla dafa maa alag maa ñi ma àndal ci ay jullit topp ma comme ni nga xam ne yéen loolu ngeen bëggoon sunu yàlla alagoon ci mbugal aw rahimana wala sax yàlla bu fekkee yërëm nu la soob ba yërëm nanu ba bugalunu ma lu mën a doon yaar yooyu lu ci mën a am yéen mu kon fa man yu jiirul kaafirina ñi nga xam ne ñooy ay kaafir ñoom kan moo leen di musal min azabin alimin ci mbugal mu metti yéen sunu dee mucc ak sunu muccul yëpp yéen kan ngeen defee moo leen mën a làq ci mbugalu yàlla amul de qul waxal ni huwa arrahmaanu yàlla moom moo di rahman laa mujira lahum minhu yàlla moom rahman aman naa bihi nun gëm nanu ko gëm nanu daalam gëm nanu tëkkoom ragal nanu tëkkoom wa alayhi tawakkal naa te ci moom dong lanu sukkandiku de ba tax na dunu ragal ku dul moom dunu ko yaakaar fa sa taalamuuna yéen nag da ngeen mas a xam yéen yéefar bis bu ngeen jàkkaarloo pay ga mbugal ma da ngeen xam man huwa kan moom mooy koo xam ne fii dalaal mubiin moo nekk ci cànkute gu biir moo ndax nun ñi ngeen ko daan jeeña wala yéen a ca ne kay loolu dana mas a feeñ xul waxal ni ara aytum wax leen ma in asbaxa maaukum xawran su fekkoon seen ndox mi ngeen di naan dafa mujj ngiis dem ci biir suuf nga dem sa teen dara xootu ndox amul nga dem sa dex xootu ndox amul yéen doomu aadama moo bu kan ngeen defe ni xéewal googu moo ko mën dellu si fa man yaatiikum kan moo leen di mën a andilati bi maa in mainin ci ndox muy nàcc di ball ci suuf kan moo koy def ku dul yàlla ngeen defe ne ñu am na benn mu aanit bu tontu woon ni dégg nga yaati bihi al fuus nee na waaw nee na kon pikki nu dal di gasaa teen yi ndox mi bënti ndox yi nàccaat ngir di mun a xadaak ñàkki teggin bu yàlla ngi salee seen ndox mi ana kan moo leen koy indi nee ñu mu daal di ni yaati bihil maawil pikki yi moo fuus wal maawil faas moo mel ni ki semiñ bu ñuy jàjje dara ak i meewal moo di ay picc maanaam nu gasaat ko ndox mi di nee ñu mu daal di xëy ndoxum bëtam faf ñiis mu gumba faf yàlla faye ko loolu bu fekkee ni ndoxum suuf mi wax ji jëmoon mu ni waaye bu ko yàlla yóbbu woon nit nu gasaat ko ndox mi del si nee ñu fa dahaba maau aynihi wa amiya naudu billahi min aljaraati alam